sama teewaay ci meeting bi jàll. waaw. dafa nekk ne bu fekkonte ne Macky Sonko woote na ndaje ma. waaw. fukki nit ak juróom nekk fa mu wér. waaw. semaine bii dañ koy fekk këram taxañ yóbbu. waaw loolu moo am na. kon sama objectif man. waaw mooy mbooloo mu toll ne ma fa nekkoon daje fa. waaw pour que ñu xam ne sénégalais yi liñ nekk caaxaanuñ ci. ñi lijjanti mbir mi ci jàmm. moo gën ñu koy lijjanti ci ay. waaw loolu mooy sama teewaay foofu. du ay Pastef du ay yooyu. méga mitinu Pastef bu tege nee. waaw kooku yoonu Déthié Fall nekku fa. yoonu Damboj nekku ci. yoonu Clédor Sène nekku ci. yoonu Cheikh Bara Ndiaye nekku ci. ak ñeneen milliers de sénégalais yoo xam ne mënuma leen a tudd mais ña nga fa woon. waaw. lan lañ yóbbu ñun li ñu yóbbuñ foofu ñun ñooñu nga xam ne ñii société civile lañ leen xam ne ñii ay leneen lañ. waaw loolu moom fa yóbbu. mooy man damaa doon signé sama contrat. ak Ousmane Sonko wan ko ne ko. sa projet bii. waaw man leer na ma ne dañ lay jaay doole. waaw te man du ma nangu ñuy jaay doole benn sénégalais ma di ko fekke te taxawuma ci fu ma ci war a taxawee loolu moom fa yóbbu mais du ay bokk Pastef. d'accord. bi ci des mooy ndax falu loolu nag may nga mu ma laaj wax la loo xamante ne lu ma bëgg a lu ma yàgg bëgg a wax la mais mënuma ko woon a am occasion wax ko parce que man bëgguma toog rek di tararare ci sama bopp mais waaw gis nga Sandiogou man dama lay wax benn affaire muy laat man du ma bokk ci parti politique parce que xam nga lu tax du ma bokk lu tax mooy parti politique da ngay bëgg a falu baa nga bëgg a yor ay poste waaw man amul lu ma bëgg a falu ci Sénégal gii ci àdduna àdduna ji bu ko falu bëgguma doonu ministre te baara vaarang fi de waaw waar leen bind leen ko ngeen denc ko bëgguma doon ministre te bu soobee yàlla du ma doonub député bu soobee yàlla du ma doonub chef de quartier du ma doonub maire te du ma doon président te du ma doon njiitu mbootaay du ma doon administrateur groupe WhatsApp man li ma doon nii mooy lii ma doon waaw gis nga ñu bari gis naa sax Cheikh Yérim Seck ma nga may ma tontu ma na ma dégluwaale Cheikh Yérim parce que mu ngi naan wax naa Aïssatou Diop Fall ne ko Youssou Ndour jàngut te ma ngi toog conseil des ministres xam nga lu tax si Yérim jël loolu mooy yaakaar naa ne man damay reewe toog conseil des ministres wala may reewe nekk député waaw man Yérim li ma doon waaw di xeexal Sénégal boo ko doonoon doo xeex waaw parce que man waaw dama lay wax fii te bu la neexee biti mën na koo wax wala keneen sama kër man ak daara yi ma yor nga xam ne sama dépasse quotidienne soo jëloon salaire u député indi ko waaw ca kër ga bëggee yor sama kër une semaine maanaam jeudi ba jeudi bi dellu si waaw salaire u député mënu ko waaw te sama ñu ngi may dégg sama njaboot man du ma toog di sama kanamu njaboot salaire u député mënta yor sama kër une semaine te maa ngi ko yoree salaire député waaw mbase yii may sol waaw soo seebaar kon say ceeb saf na dama ne mbase yii may sol ba baal ba añ jot ba nga ñëw sama kër ban yàq ba teg nga xam da nga xam ne kër gi góor a ko yor dégg nga sama yére mbase yii may sol boo ko dugaloon ci salaire u député mu jeex waaw par weer mu jeex takk man salaire u député mënu maa yor amul benn ministre boo xam ne boo sàccut li ngay fayee ko bu ñu ñëwoon bu ñu la laa yor ci sama kër gee sama daara yee ba nga yàq ba donga yi dóor ba bàyyi balaa def weer di nga lebi kon man li ma doon du ma débrouillard wéeruwuma ci Sonko pour am dërëm xaaruma ci poste parce que bu Sonko falu woon lu man di fale du ma ko falu parce que nag maa ngi yor samay kër maa ngi am sama teraanga te ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay la 5 mësta jot taxaw ñu ne dañ may fay te nag la béy doon dunde ba amub sikkim bu ko bàyyiwut mën na koo dunde ba dee man ba may faatu du ma toog fenn ñu naan dañ may fay weer wala may falu loo xam ne bu fekkonte ne sax falu koo xam ne weer amu ca de waaye loo xam ne dañ koy fay weer man mii Cheikh Bara Ndiaye maa ko wax te bind leen ko waar leen ko du ngeen ko gis man falu ci Ousmane Sonko taxumaa jóg làqatu ci Ousmane Sonko taxumaa jóg bu deen xaalis ba ma xamagut Sonko la ma doon am yaakaar naa ne doyoon na ma sëkk pour may dugg ci lii man ku ma saaga Sénégal a tax aw ma problème yooyu gis naa nag Yérim naan ay dana day débrouiller lu mu lekk ak voilà yow yaa ma xamut waaye yow Yérim bu ma tukki woon France ne la yoral ma sama kër gii boo ko yoree weer li nga yor lépp dana jeex tàkk te nag man aw ma boru banque musumaa leb banque aw ma pelente bu ñu ma mas a pelente ci àdduna musumaa wuy ji yoon man nit pelente ma moo xam ma tooñ ko wala ma def ko musumaa pelente nit it man jotewu ma kenn dara te maa ngi yor sama kër loo xamante ne nii bari na sam ñoo xam ne ñii di coow fii di costume asakay li may jooree sama kër gi mënuñu koo am dégg nga ma loolu nag la ma ko jox du politique du dara xam nga lu mu doon dama ñaqal Cheikh Sidi Makhtar ñaqal soxna May Mbàkke ba mu gërëm ma te wàlli yu bu la gërëmee boo sonnalee wàlli yu dootoo sonn man at mu may dugg bu soobee yàlla mooy dàq at mi ma weesu fii ne 2022 moo ma dàqal 2021 te insha allahu 2023 bi mooy dàq ci man 2022 waaw dund ci jàmm ba dee am bàmmeel bu rafet laay am man du ma torox waaw man dama am ngërëmul sëñ Touba dégg nga
ñii ne fe ne nag ay dóor ak ay lijjantiku gis nga Yirim bindub livre waaw du dara liirub livre du dara doonum livre mooy dara doon livre waaw fexe ba doonub livre mooy ki jaxasoog yow bu fa jógee li ngeen dund mu mën koo defub livre te xasu la waaye yor jikko joo xam ne ku jaxasoog yow bu la bindoon ay bokk say bokk woo ko naan ko yaa ngi koy xas loolu mooy doob livre man ab livre laa d'accord wala livre laa bëgg a doon Sénégal nag Yirim bu doonoon livre dina doy waar livre laa bëgg a doon gis nga Sénégal déconseillé au moins waaw da nga koy lire ba yaa ngay taf say bët bu doon livre kenn du ko may Sëñ Muntaxa ne ko livre déet yàlla tere Yirim bu doon ab livre ku ñëwoon dundam gi def ko livre doo ko may Sëñ Muntaxa wala ko xale yi aywa gis nga nag man li ma doon ak li tax may xeexal Sénégal du dara dul gëm Sénégal ak bëgg ko waaw Ousmane Sonko bu faloo waaw dinañ fi nekk maa ngi fi du ngeen ma dégg ñu ne fal na ma lii wala maa ngi xëccoo lii bis bu falu woon tamit yàlla tere nag mu dem ba def nii Macky Sall yi def ngeen gis ma toogaat fii di def nii may def man dafa am benn way wu Kumba Gawla way woo xam ne léegi-léegi dama koy déglu ba mu yàgg ma ne way bi bu ma mënoon a wëlbati way bi bu ma doon waykat dama koy wëlbati way ba mooy dafa am wax bu ferme bu mu wax boo xam ne bu ma koy déglu rek dafa am lu may yëg Kumba Gawla mooy def ne dafa wax ji moo ferme moo dogu wax ji dogu la dafa ne sa jabar laa bëgg a doon waaw sa jabar rek laa bëgg a doon waaw daal ne su ma sama jógee ne la takk ma rek dañuy foog ne alal la tax waaye na nga xam ne li fi ñoom maam bàyyi woon ba tey jógu fi d'accord man nag dama koy bëgg a wëlbati damay am envie ne patriote laa bëgg a doon te patriote rek laa mën a doon ne ko Sénégal su ma jógee ne la bëgg naa la dafa am ñuy taxaw naan alal la tax waaye na nga xam ne li fi ñoom maam bàyyi woon ba tey ji jógu Cheikh Bara wayal lii ma dégg waaw non wayal ma dégg da nga naan patriote laa bëgg a doone patriote rek laa mën a doone Cheikh Bara mënoon ngaa naan nen soog a ñëw Cheikh Bara man loolu laa baat bii loolu laay bu la Kumba Gawla déggee dina la yóbbu ci yoon dunduma ay yooyu man li may dund ci réew mi du ay am dama gëm Sénégal waaw gëm ne man Sénégal mérito na ma xeexal ko ba faatu man loolu laa gëm d'accord ci laa nekk waaw yàlla bu ma ci faatu nag te yàlla bu ci kenn faatu waaw mais loolu laa gëm man d'accord kon daal xalaatoo benn yoon moom ab poste ak moom yooyu moom bokkut ci say mbir am ci àdduna d'accord waaw Cheikh Bara yow gis nañ la foofu ci kii macha allah ak magi Pastef ya nga xamante ni bi macha allah waaw gis nañ seen kii ba sa jóg waaw maa ngi ko doon fàtte gis nga meeting bii di ñëw waaw Mbàkke dafay am man danaa ci def taxawaat na ma taxee woon incha allah damay lancer appel nag waaw magi Pastef yi waaw ñu ñëw buñ ñëwee ñu dal sama kër ma reyal leen nag bu soobee yàlla ñu añ ba suur waaw loolu la message ma doon na fàtt lancé la maa ngi ko doon bëgg a fàtte ñu añ ba suur doog a dem ci meeting ba xaw ma nag kañ la mais loolu maa ko res parce que tamit dafa am nag loo xam ne Ousmane Sonko def na ma ko ci meeting bi nag naqari na ma trop muy la waaw Sonko dafa maa tooñ quoi nu ma tooñ dafa maa fekk ci meeting bi waaw amul lu may def lu dul jàpp sama loxo bi ma ànd ak moom ñu dem ba ci kaw tribune ba ci bruq mu naan ma ñii ñooy paayi Pastef yi ma magi Pastef yaa ngi nii ma ne ko léegi alors léegi mais xam nga man saa njógu problème bi ma am léegi nii rek am na benn maire bu mu ñëw fi sama kër daa wax bay jooy ñu koy wax maire Khady Niang waaw man saa njógu paa yi ak maire yi waaw vraiment man ñoo ma sonal paa yi ak maire voilà foo tourné sama baay dalaa bëgg sama yaay dalaa bëgg sama maam neen da lay seetaan affaire boobu nag wax dëgg yàlla arrangé wu ma daal parce que man paa yi dañ may tardé xam naa tax nga may laaj magi Pastef bi mooy keroog gars yi dañ maa def loo xam ne ni ma naqaree tam dafa bi may ñëw affaire bi xat paay Pastef yi dañ maa gis rek paa bu njool bi keroog jël na fa kaddu sax dama ko fàtte ki jiite magi Pastef yi rek ne ma sëñ Bara yow man maa lay dugalal sama bopp rek jàpp di wax lijjanti di ma lijjanti ba ma dugg ba yëg tribune bi ma naan waa paa bi de baax na ndekete paa bi moom morom la bëgg quoi morom paa la ba pare gars yi yoroon organisation bi tamit defaat ma lu ma métti luñ la def mooy jox Guy Marius Sagna jox Dame Mbodj jox Bilal Diatta dem ba ne paay Pastef yi paay Pastef yi wax ba bari ñu Sëñ Bara Ndiaye ñu dugal la ci dugal ma ci catégorie paay quoi Cheikh Bara kon léegi yaa ngi ci non mais man loolu arrangé wu ma Sonko ñëw jàpp ma ne ma non Sëñ Bara ma ne ko waa mu naan ma magi Pastef yaa ngi nii ma ne ko mais alors léegi nag waaw kon daal léegi nag man du ma je ne sais pas le produit de pas je ne sais pas le produit de pas du ma produit wu paa yi nañ ma bàyyi voilà paa yeeg maire yi lii du tubaab
waaw non dégg leen ko ni ma ko waxee je ne sais pas le produit de tubaab de produire de kii. waaw merci jërëjëf Cheikh on continue de la vie quoi le troisième âge. waaw merci jërëjëf Cheikh Bara il faut ñu bàyyi ma loolu il faut. paa yi waaw annoncé nga paa yi léegi nag mitinu Mbàkke bi waaw mitinu Mbàkke bi maa ngi leen di wax nan ñëw bu ñëwee nan dal sama kër. waaw man danaa leen rayalu nag. toggal leen añ yu baax. ñu julli ba noppi. def yëg ci oto yi dem Mbàkke. d'accord waaw macha su fekkee jàpp nañ bis bi rek incha allah loolu moom man maa leen ko war loolu. yaa ko gérer waaw magi Pastef yëpp. magi Pastef waaw jaajëf. damay ragal booyee ñëwaale ñoom Njaay Tuubaa ñëw dóor ceeb ba dem seen yoon wala ak Saliou Xelkom. Cheikh Bara ñu ñëw ci beneen dernier point bi muy Mimi Touré mbirum Mimi Touré noo jàngatee mbirum Mimi Touré mu gaaw rapidement parce que ci gàttal mooy mbirum Mimi dafa am lu ci am mooy première fois mooy day wane ne APR dara nekku fa ndax juróom benn weer ci ginnaaw moo tax man bu ñuy laaj troisième mandat ka jaay nit ñi fit damaa xamul fu ñu ko wéeru juróom benn weer ci ginnaaw Macky Sall jël na parti bépp xool ko waaw xam ne même na Mimi fi tekki dara waaw mu jël ko def ko tête de liste matul juróom benn weer nga bëgg na nga faxas ko di ko sànni ñi ngi fi bàyyi ñoom lu ñu tekki waaw doy na waar ñi ngi fi bàyyi lu ñu tekki mooy demu dàqu Mimi gii daa wane ne ba APR aw xottu la nit ku téeméeri nit topp gis nga mitinu Diouf Sarr ba nit ku am téeméeri nit nekkut APR làmmiñ wu rëy dong ak di dugal Macky Sall ci tooxi doona woo xam ne bu jotee du bay nga daw jëm loolu moo am man loolu première lecture laa ci def mooy seen mag gis nga yeewee askan bu ñu ne woon dañuy dàq seen tête de liste bi waaw kurru la coow liy def waaw kon nit mënoo koo jël def ko tête de liste mësul juróom benn weer nga ne tekkiitul dara di ko dàq waaw kon APR ci boppam la ak nit néewut amut doole amuti nit amuñu bet duñ coow doo nga loon am waaye duñ dara amuñu mbooloo deuxièmement waaw mooy tooñ foofa tooñ yam Macky Sall di ko tooñ Sénégal di ko tooñ doomi Sénégal yi di ko tooñ constitution Sénégal parce que lii am nii ci Mimi Touré dafa amoon jamonoy Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo Macky Sall daa bàyyi ñoom ñu nangu Macky Sall formé parti ba noppi di réunion kër Mbaye Ndiaye looloo nekkoon coow li kër Mbaye Ndiaye la Macky Sall daan def réunion politique am tam nekk député à PDS waa PDS mer dàq ko Macky Sall ne lii jaay doole la waaw mer ko bi mu faloo lim njëkk a def mooy yëg na ne lii moom tooñ ba fa tooñ jeex la mu ne leen liñ leen waroon a fay lépp di rub ngeen toog nekku leen député daal leen di dédommagé fay leen ko ba noppi tegal leen ci 100 millions delloo leen oto biñ pertoon ne lii état Sénégal da leen tooñoon fay naa leen tooñ googu na nga xam ne Macky moo dóor ci taabal ji na lii ak tooñ la tey moom la tegaat Mimi Touré man nag ñi ci ñoom laa gis nit ñoo xam ne suriñ sopp daganal lañ mooy li ñuy def tey buñ koy def baax na saa buñ demee ba arrangé tu leen looloo gën a bon bi Macky Sall yi jàppale Mbaye Ndiaye loolu lu baax la bu demee ba arrangé tu ko baaxut loolu moom ñun man damaa xamul ñii fu ñuy xalaatee deuxièmement mooy lii dal Mimi na ko topp ba fa mbaxana doone benn parce que dafa yomb député Macky Sall bu jëloon budget Sénégal bépp jël décret yim yor yëpp ne damaa bëgg Marème Faye wala Mansour Faye nekk député mënu ko député askan wi dong ñoo ko mën a fal